xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw 14 mois de détention le député maire Farba Ngom daan nay dem samedi dans sa région natale de Matam daan nañ ko nag accueilli dans un ferveur populaire par des populations venues massivement daal di koy wan nag daal ni ñu ngi koy jàppale waaye attachement bi ñu am ci moom maire de Agnam nag moom mii daan nay def escale ca Daara Jolof ci loolu yi day Aly Ngouille Ndiaye daal koy dalal ginnaaw ba mu daal di passé par Ranérou et Ourossogui ab foule bu immense ñoom ñoo ko toppoon ay militants ay sympathisants ak ay notable doon ko xaar population bu nord boobu nag daal nañ koy réserver ab accueil bu am solo lool waaye tamit responsable boobee daal di responsable alliance pour la république daan nay def ab démonstration de force di wane nag daal popularité bi nga xam ni am na ko ci zone boobee nga xam ni fa la dëkk moom Farba Ngom. chef de gang 75 ans Khary Sène moom mii day daan nay génn nag ngir indi ay leeral révélation yi nga xam ne def nañ ko at yim am di 75 ans moom mii day daan nay dakkal ak noppeem daal di contester accusation yi nga xam ni ñu ngi koy teg ci kawam mu jëm ab agression violente dans son quartier son récit met en lumière une différence familiale au cœur de cette affaire lorsqu'elle bat pour préserver son honneur. Selon les éléments de l'enquête affaire bi nag daal ab différend portant sur la disparition des deux moutons des accusations de vol auraient été à l'origine des tensions et a conduit à une expédition punitive. La victime identifiée sous les initiales de S. Ndiaye avait été retrouvée grièvement blessée après avoir été agressée par un groupe d'individus et présentait de graves traumatismes à la tête, avait été découverte d'inconscient par les forces de l'ordre alertées vers 23h. Interpellé dans le cadre de l'enquête, Khary Sène moom mi ñu ngi koy toppee association de malfaiteurs, tentative de meurtre, complicité et vol en réunion avec violence commis la nuit. Après 5 jours de détention daan nañ koy libéré placé ko sous contrôle judiciaire devant les enquêteurs. Khary Sène nag daal daan nay rejeté bépp accusation mu ni celui qui m'a accusé Saybatou avait volé un de mes moutons et son brebis. Quelques jours plus tard, la police m'a ramené devant tout le quartier. Il accuse mon fils de l'avoir frappé. Nous avons fini devant les enquêteurs. Ce dont on m'accuse est totalement faux. Je passe 5 jours en détention. À la fin, on m'a libéré sous contrôle judiciaire. Loolu kon danaa di xamle dañaa ngeen abonné activé cloche notification bi tey ma vidéo bi jërë ngeen jëf.